wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida hada fakka habala hada basta fadala fa durru walla wa naf jaayi. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñëwaat ak yéen ci njëriñ yi ma baaxoo woon di ñëw ak yéen di leen fàttali li ma leen di woy di fàttali. yow mi bëgg a tàbbi ci université asrar bi bàyyil ma benn message lu mu gàtt-gàtt nag ma ci wax sa tur ak sa sant, jarul ngeen may woo appel normal. bàyyi leen message whatsapp, boo ma woowee appel normal itam ci message whatsapp nga may mujjee envoyé, kon bàyyi leen ma message whatsapp. lu mu gàtt-gàtt nga wax ma sa tur ak sa sant, yaa xam da nga bëgg a yokk sa xam-xam, yaa xam li la yàlla sarax ci boppam nga bëgg a séddoog jaamu yàlla yi. ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi bu ngeen bëggee ñu continuer di ko def ci langue wolof bi incha allah. yow mbokk mi doon laaj loo xam ne dafay aar nit ba noppi di ko yëkkati ci jamono ju mun di nekk ak ci liggéey bu mu mun di liggéey incha allah. lii de boo ko defee mbokk mi mucc nga ci sab noon, mucc nga ci seytaane, mucc nga ci buur bu soxor, mucc nga ci borom ngànnaay, mucc nga sunu borom dina la musal ala kulli xaalin ci bépp anam boo mun di toll. waaw, lan ngay bind? dangay bind suratu yaasin benn yoon wala nga bindul ko benn yoon. yaasin 306 mim moo fa ne muy tolloog xaxaaru. bu ma juumee itam ngeen baal ma ko rek, ngeen xam ne loi bee soriwul. 306 mim moo fa nekk, waaye mim boo ñëw danga koy ubbi yaxal ko dugal ca xaxaaru, ubbi xaxaaru ba dugal fa sa tur ci kaw, bi ci suuf nga dugal fa li nga soxla ci sa àdduna. moo xam nga dugal fa kaaraange, wërsëg, lépp loo xam ne bëgg nga ko rek incha allah nga dugal ko. bi ci nekk ci kaw ci biir xaxaaru bi nga dugal fa sa tur ak sa turu waajuru bu jigéen, ki nga koy liggéeyal wala yow mi koy liggéey yàlla sa bopp. boo paree loolu noonu danga koy sangoo juróom-ñaari fan. bu dee mënuloo takk, bu dee mun nga takk danga koy def ndomb 4 gaw. le fait que ndomb baa ngi ci yow incha allah, bu ay kanu doon takk sax sunu borom def la ci musal incha allah. ba sangowee saafara bi juróom-ñaari fan ci kàttanu sunu borom mucc nga. waaye saafara bi danga koy boole dëju dënn, mooy xeeru dënn yooyu di nekk ci jamaa yi incha allah. di leen wax ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi tey laal j'aime bu fekkee liggéey bi neex na leen. di wax yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nam ñu boole jàmmal. assalaamu aleykum wa rahmatullah ba beneen yoon.